الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ñuy wax mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mi di jiital ci mbooloo mi imam bu mat imam bu baax bu yaatu bu bëgg xam-xam bu bañ ay caaxaan ñu ngi koy ndokkel di ko siyaara buñ ci jógee ci moom ñu teg ci borom dëkk ñu ngi koy nuyu di ko ndokkel te borom dëkk bi nag man mii la kon maa ngi nuyu sama bopp maa ngi ndokkel sama bopp ndax wax naa ci lu na ko su ma fi newul moom yaay fii sama ndax waaye bu ma xasee dugg ci dëkk bi man maay borom dëkk bi kon maa ngi ndokkel sama bopp maa ngi nuyu sama bopp di ko nuyu waale nag moom xam ne sama ndaw loo xam ne wax dëgg mu ngi góorgóorlu waaw yow naa ko yeb naa ko lool waaye bay seet nga ñaanalal ma ko yàlla ak jàmbaar gi ci wetam di ko dimbale di ko wéttile muy Mohamed Boy xam ne buñ jógee ci moom sax foofu la kàddu gi jël ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu góor ñi di nuyu jigéen di sant yàlla ndax dëgg-dëgg yàlla lim wax fii ci xam-xam moom la ñëpp war a daw jëmi foofu man de xam-xam laa gëm te xam-xam boo ko xamee boo ànd ak yar xam ragal yàlla ci ngay xamee li yàlla indee jàmbi fii imaam wax na ko ne yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko alquran dëggal na ñu ko beneen yoon mu ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun fattaxallaahu malikul haqq laa ilaaha illaa huwa rabbul arshil kariim bàyyi seet imaam yi ci loolu rek lay dox pour fexe ba jaami yàlla yi dégg loolu dégg aaye boobu dund loolu dox si loolu yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla aar ko buñ amoon ñu mel ni yow ñu bëri fi kër gu ne waxuma sax gopp ne waaye kër gu ne ñu am ku mel ni yow dëgg-dëgg kon daañ dégg aaye boobu te dañ ko doxee ndax sa lekk sa naan sa lépp mooy nit ñi xam jaami yàlla yi xam lan la leen yàlla indee ci kaw suuf ci loolu ngay dox ci loolu ngay dundal loolu koo koy dundal yow kooku mooy sa xarit kooku mooy sa doom mooy sa njaboot te ñii ñu ngay dundal diina ñu ngay dundal alquran ñu sonn ci alquran leen ndax daara ji benn taalibe doo dajeeg moom marché moom nga laaj ko foo dëkk topp ak moom mu dem ci daara ji du ñibbi ci daara ji feneen la xew doo dajeeg benn taalibe estaat mu wérle na xale bi ki nga dajeeg estaat boo toppee jàppee ci loxo bi du lu yóbbu ci daara alaaji ña mukk ci àdduna benn xale booy mën a dajeeg ci beneen feneen fu du daara ja fooy dajeeg ñoom buntu daara ja biir daara ja buntu daara ja biir daara ja foofu ngay dajee xale boo dajeel mu yëlwaan ci marché bi wala ci yeneen place yi bu la neexee nga yëkkati sa loxo waat ci yàlla ne xale bii jógee ko woon ci daara alaaj na kon ñun xamee neen ko njukkal ndax fi mu taxaw ñun ñoo fa waroon a taxaw waaye mu gën ñu koy bëgg gën ñu koy man lool gën ñu koy def ci yitte lool ba li fiy mokkal ci alxuraan xat mu ne yàlla yokk ko waaye daanaka xat mu ne mën naa wax ne xat yii ñetti xat yi ñu génn ñeenti xat yii xat bu ne fanweeri xale dañ ko mokkal ñeent fukki xale ndax ñun daara ji bàyyi seet suñ daara la ndax taawu daara ji mu nga nee toog maa ngi moom moo bokk bàyyi ci doon conférence nii ci caati daara ji sama dooma kon daara boo si xamee taaw xam si caadi kon daara ji sa daara la waaye loolu yëpp ànd ak loolu yëpp moom yëgut sax ne moom am na taxawaay bu mu taxawaay kon kooku jar na ñaanal yàlla alaaji nag jar na ñaanal yàlla ndax jamono ji ni mu yàqoo dajale ay xale dem Dakar di leen yëlwaan loo di def ci sa poos di yëlwaan xale yi tabax ay terrasse tabaxee ay étage am na fi gis nañ ñu waaye alaaji nag bokk ci daara jooju bokk ci wax dëgg yàlla daara jooju bokk ci xale bu fa dugg boo góorgóorlu tuuti da nga mën alxuraan ñetti riwaaye bii xam na ci daara ji xafsu warsu xaanoon xale yi tëri leen ko fii nii kon yal na yàlla dimbale leen yéen it
yéen ñi nga xam ne moo ndaw ak yi mel ni yéen xam ne yéen a ŋànk jàng yi bu doon alaa ñang kese daara ji ëpp na loxoom waaye yéen jëwriñ yii ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ñu ngi leen di ñaanal wér ndax yéen a ngi def loo xam ne ñun mënuñu ko te ñun la waroon te yéen a ngi si hutu waaye yal na yàlla rafetal seeni xol yal na yàlla wéral seeni cër yal na yàlla def si seen xol yi yàlla yal na yàlla def si seen xol yi yàlla loxo yi yàlla si yàlla def aduna waaye bu si yàlla defee si loxo yi aduna xol yi na si yàlla rek des xol yi daal yàlla bu si dara nekk lu dul yàlla ñu ngi gërëm ñu ngi sant ñu ngi gërëm jigéen ñi ñoom itam booba léegi gis neen seen coono ndax kaw boo dem rek jigéen ñi ñooy togg ya ñooy raxas bool ya taabal ji li fi dee jot a dajale jigéen ñi ñoo ko fi dajal waaye nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun boo joxee yàlla li nga gën a bëgg yàlla jox la li xamul sikk sàkk ne jigéen ñi yàlla dañ leen jox li nga gën a bëgg ndax joxe dafa sax si xol te alal dafa neex si xol bu ko nit mënee joxe rek jàppal na kooku ku gëm yàlla la waaye nag yàlla moo leen gën a baax ndax bu ngeen joxee yàlla li si seen xol yi yàlla jox leen li ngeen soxla kenn xamal ko pour yàlla moo ko joxe waaye yal na yàlla jox leen fayee leen njaboot bu barkeel barke Maulana Cheikh Ibrahima nee na du jëmm waaye jëmm ju barke ne ku ko gis du ko laaj barke jëmm jum ne kenn du gis jëmm ju di laajte ndax jëmm ji barke na wala barke waaye yal na yàlla sa mboxtal barke si seen njaboot yal na yàlla sa mboxtal barke seen njaboot ngeen fekkee njëriñ lu te jëriñoo yàlla mën na ko yal na ko yàlla def xol bi li si ne dëgg-dëgg làmmiñu lottu na si tudd ko te it ku mel ni jëmm ji waru fee toog sax ñu yëkkati kàddu ak man fi ma toll si moom ak ni mel si man maanaam li baaxoon rek mooy ma ñëw rek futti sama mbaxane ma yëg jéeg te xam naa bu kàddu gi ñëwee si moom bu waxee da ngeen xam ne taxoon ma doon wax moom su jëfee nga naaw ko su waxee nga naaw ko waaye yal na fi yàlla yàggal yal na fi yàgg yow mbooloo mi yëpp wax leen bay seet yal na fi yàgg te wér Matar ñu ngi leen di ndokkeel Baye Hadi sama sëriñ ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal gudd fan ndaw nga yal na yàlla def la mag lii leer la leneen xamul njëriñ man sama ndaw soxlawuma njëriñam sama ndaw lu ma soxla mooy xam-xam rek laa soxla si moom te it maa ngi see ñaax bokk yëpp ci xam benn xale kese mu war ko xamatale sa tool ya na jël xale boobu jox ko sa daara ji des ak yàlla mayen lokum ñen fodoo ma indallaahi baax waaye man sama xale bi sama ko yóbboo kon ma torox nawet bi yàlla ci taw na yàlla am na lu ëpp nawet yàlla am na lu ëpp tool nañ joxe xale yi ñi jàngi xale bu amee fukki at mokkal alquran loo ko dimbale rek mu mën a dem kon nañ joxe xale yi te des ak yàlla nañ gëm yàlla des ak moom doyloo ko ki war a toll si njàng leneen lu mu def lu dul jàng pertement nga jàngi kon nag xale yi jàngi dana yàlla dimbale li si xol bi laat nañu lottu na si wax ko waaye nag bay seet ñu ngi lay jéggulu ci kàddu yi fasaadi yi ak jëmm ji doye ji ko wax waaye di xànd ak li muy doye de du yëpp ku bëgg lu baax laa nag ku bëgg lu baax laa ñu ngi lay ñaanal yàlla yàgg fi lool te wér ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm Mohamed Boy jàmbaari fàkk tëdd la dëgg-dëgg yal na yàlla guddal sa fan ku la xaar yàlla na xaadee ndax sa sag nga suñu ndax ku mel ni boo bokkee moom mu mel nii xam ne ku di wéy jur bëggoon na xam doom du mel ni yow boo melee noonu kon jar na sant yàlla ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kenn ku ñu nekk ci turam ak ci santam ñu lay nuyu di la siyaar di la ndokkel di la baal xaq di la balu xaq dëgg-dëgg sant nañu yàlla bu baax ci programme bi sant nañ ci yàlla bu baax ndax mbiru alquran rek lañ fiy wax mbiru xam-xam loolu nag mooy jëriñ doomu aadama bi fii moo koy jëriñ fale gannaaw bu ñu nuyu mbokki yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fu sori
nga xam ne bàyyi ko ci gox yi fasante ko ñu ngi leen di masawu coono bu baax a baax a baax sonn ngeen lool waaye nag jar na ko ndax alquran ku koy liggéeyal loo ci sonn rek doyut ndax alquran mooy lépp ñu ngi gërëm sunu rakk bii di alaaji boy nga xam ne moo jànge ca daara ja bàyyee ko fa dem wuti xam-xam walla ko ci yàlla cëralee mu bàyyee ko fa dem di jàngale at alquran loolu doyul de ñëw fii di jël suñuy doom di leen yóbbu ca daara ja bari na ñu fi jël yóbbu ca daara ja loolu dëgg-dëgg wax dëgg yàlla fàttewoo daara ja mu leen di bàyyi xel loolu ñu ngi ko ci sant bu baax ndax daara jooju seen jàngal rafet na tabarakallah rafet na lool macha allah ndax ku dégg xale yi liñ jàng fii da nga xam ne seen jàng foye yu ñu jàng mu rafet lañ fi jàng xale bi conférence fii conférencier bi xam nga ne faraatuut xam-xam bu wér la fi wax yal na yàlla xaar ko saayir ak ci baatin ak mboolem ñi mu àndal yàlla yokk xam-xam bi te barkel ko te barkel képp ku mu àndal fii dëgg-dëgg kontaan nañ bu baax macha allah ñi ngi sant sunu góor gi di Baye Saïd Gaye muy nit ku baax ku bëgg dëgg di ko wax di ko jëfe xam nga nit danay bëgg dëgg du ko wax du ko jëfe moom nag yëpp la boole ku bëgg alquran la ku bëgg ñooñ alquran la te yàlla nee na ki gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran di ko jàngale kon yéen a fi gën kon ñi fi gën nag dañ leen war di teral lépp lu ñu am war nañ ko yëkkati jox leen ndox li yàlla gën a bëgg yéen a ci nekk di ci tàggat ay ndaw te ndaw yi kat ñooy yor àddina bi ëllëg de buñ leen tàggatul ci alquran sunu diina dana sooxe yal na yàlla jàppale leen ci seen bëgg-bëgg bii lépp lu ngeen bëgg yàlla defal leen dëgg-dëgg kontaan nañ dañu kontaan ba mënuñu wax wallahi dañ ka nañ ci bay seet mu wax ko daara ji niñ ko tëralee mu kontaan ci lool mooy li Mor Kébé wax daara ja bu ñu bëggoon li nga xam ne moo xew ci jamono dem di gàppandeku ci ay kanam yi ñoo xam ne bëgguñu alquran bëgguñu ca dara ñu yëkkati seen alal ñëw tabax daara ji loolu soxluñ dañ ko bëggat tabax seeni dërëm seeni ñaari dërëm ba mu xegg wala ku xam ne da koy joxe ngir yàlla ak alquran waaye nag soxlawuñu koo xam ne day ñëw mbubboo alquran tabax daara ja di ci am beneen axe mu ci ay dox ca daara ji ñoom soxlawuñu loolu yàlla na yàlla dimbale leen daara ja ni ngeen bëgg mu mel yàlla na sunu borom defal leen ko bu ci benn gàkk-gàkk am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontante nag moo tax wax moom mënuñu ko waaye dëgg-dëgg gërëm nañ jataay bu baax macha allah yàlla na yàlla taxawu leen ci saayir ak ci baatin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jégalu nag ci kàddu yi ndax dañoo waxoon ne dañu gàttal ndax temps bi dem na te ñi war a wax dañoo bari bokki dëkk bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam da leen siyaar ci feet yi ñu bàyyeekoo muy feetu tabaski ñu am tuuti mbégte ci lu mel nii te muy wàllu daara Jurbel
waaye daaray Ndukumaan nit ak daaray waa Maaraag yi ñu nekk dañu am kontaan ci lu bare bari waaye it am ab jaaxle ndax dañu gis décision yu bari di am ci ñi nga xam ne dañu ne bëgg nañ daara fekk dañuy bëgg lu daara ci yan fànn sol seen dàll dikk am acte ci daara ji ne dañ koy tabax ñëpp ne mbaax lañ koy defee fekk dafa am luñ ciy rënd loolu mooy li ñuy njëkk yëkkati di ko bàyyiloo xel ñun ñi nga xam ne ñun la sunuy doom nekk ca daara ja ñu bëgg nag képp ku xam ne yàlla dogal na sa doom nekk ca daara ja ñu jàpp ci doxinu daara ja ndax la mu soxla bari na te manqué ya bari na te mënuñu ko jëlee ji fenn ndax nit ki buy xëy di jàng di gont di jàng guddi mënul sol daal la jëli leen fenn kon ñun ñu leen fa taaj nañ leen di leen bàyyi xel dana ci am solo ndax dañuy feebar di fóot di lekk te loole yépp ñoom ña fa toog nekk fa ñu ngi koy gàddu rawatina sëñ bi ñu sant ci ñëpp gërëm ci ñëpp jàpp sàkku ndimbal ci woy jur yi ngir ñu gën a taxawu daara ji na am taxawu nañ ko ndax ñi fi jaar liñ wax yépp dégg nañ ko bu duutoon daara ja duñ fi toog di ko wax kon nañ jëmmalal daara ja ay ndimbal ndax daf koy soxla léegi nag ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ndax at bu nekk ñun dañ daan def ay cere di fa yóbbu bëgg nañ mu gën a yaatu ba bis buñ ne dañ yóbbu cere yi gox bu ne cere jógee fa dem fa xalal jógee fa dem fa loolu moom ñu ngi koy sàkku ci teewaay bii fu ñu fi demit dañ ko sàkku ci ñi fa ne di jërëjëfal nag Alaaji Ñang ndax Ndukumaan buñ demee bañ ne leer gi tàbbi na fi ci côté bu ne kër goo dem fekk fa ci alquran ci taxawaayam la kon ñu ngi ciy gërëm Alaaji Ñang lu bari ak njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ca liggéey ba ndax néew na ci doole waaye ñiy déggal nañ ko te ñu ngi koy jàppale yal na yàlla fay leen te taxaw leen ñu bàyyi xelit ci yàquteg jamono ji ñun ñi nga xam ne yàlla dogal nañu ñu jël yor njaboot gi nañ gën a ñaax sunu njaboot ci yàquteg jamono ji lii dund fu mu ne ci réew mi muy borom yaari tur yi ku ci xam njaboot wax ceeg moom ndax kat sa njaboot indi xalal ju bari ñu ne moo ko liggéey te xamalal ca nam ko liggéeyee jar na bàyyi xel waaye li ñu gën a hitteel mooy daara ji xam nañ ne ku fa jaar daara pare ci yow loola du ne sa xel kii daara parewut ci moom mu sol dàllam dem defi leneen nag saabu dajeeg ku jaarul ci daara luñ jëf lu ne ñu réex ko waa daara fekk na daara parewul ci moom kon ñu bàyyi xale yi ci daara ji suñ jàngee ba seen njàng alawa mokk ngir yàlla ak yonent bi nañ leen baaxi ñu continuer sàkku ci xam-xam ndax kat diwo fi dàqoona mbay daanaka ab tagam du yàgg ñu fàtte waaye diwo fi doon boroom xam-xam duñ ko fàtte ba mukk yal na yàlla def ko ci njaboot gi te barkeel njaboot gi barkeel alquraanu karim asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ala kulli haal alhamdulillahi alladi bi nihmatihi tatimu salihat wasalaatu wasalaamu ala xayri alalamina wasilatuna sayidina wa maulana sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayrul alamina wasilatuna aljamia بعد البسملة والحمدلله تحية الود والاحترام ممسوجة بالخير والسلام ساداتنا وسيدات أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا شك ولا ريب لا سيما أهل جرده نهنئ الجميع وقبل كل شيء أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تحية تزدر من أحمق قلبي تحية الذي أولها سلام وسطها رحمة آخرها بركة قد أسس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كي يكون سنة في الإسلام إذن ندق الحال إلى لغة الألفياء كي يفهم الكل
dañuy dugg rek ci langage bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ nàmp di sant bu baax di gërëm di am mbégte bu baax ci suñu teewaay fii ci Jurbel te dara waral ko lu dul alquran ma yaakaar ne su fekkoon ne ñun ñëpp rek dañoo tënku ci alquran di la fekk ñun ñëpp mun nañoo xëy di naandoo di tegandoo ñun ñëpp ci benn kasu muy benn kaas boo xamante ni si mooy nekk safaatuna ñaanul jamia mooy nekk loo xam ne ñun ñëpp moo ñuy ram muy alquran mooy leer bi nga xam ne moo lay rëmm fii ci àdduna moo lay rëmm tam fee ci alaxira bu ñu xoolee ci suñu doxalin wala suñu tëralin ki nga xam ne dafa màndi ci leeru alquran mooy dafa xëy rek ñu dugal ci dënnam alquran ala kulli xaal ak ki nga xam ne alquran dugagul ci dënnam ñoom ñaar la yakunu maa al-ahdi sawa duñ mos a nekk benn kon dëgg-dëgg alquran yàlla moo ko teral tamit képp koo xam ne da ciy yëngu mu waxal ko boppam xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu ki nga xam ne moo gën ci yéen la wax kon muy man muy keneen ak keneen na jàpp ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci yënguti alquran di ko jàng di ko jàngale mooy ñi nga xam ne ñoo ñi gën ci ummat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon la zakk ñooñu waajibun alayna an na'tarimu ñooñu war la pour ñu respecté leen dëgg-dëgg alquran dëmm la joo xam ne xayun laa yamut ba tax na képp koo xam ne dundal nga ko deetoo dee ila yawmi din bu ñu waxee loolu mooy fii si àdduna deetoo dee mooy pare nga ci réer pare nga ci torox ak yi mu àndal ay kazalika fee ci àllaaxira tamit naka noonu dina dimbale nit ki ba ci siraatam nekk lu yomb mu mel ni ku jaar ci tali yomb lool lan moo waral loolu alquran kon du ñuy sant yàlla bi nga xamee ne am na ñu ñu suñ borom boolante ñu mën leen di dénk njaboot gi ba ñu ñuy dugalal ci dënn yi alquran karim yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen mu aaree alquran ba dara mënu ko yàq yal na yàlla aar leen di ñaax sama mbokki jigéen ñi nga xam ne alquran bari na koo xam ne dënnam yaayam moo tare mu dugg ci dënnam lu jafee dégg la am na koo xam ne alquran attan na ko waaye yaayam attanut ko am na koo xam ne jëmmi xale bi attan na ko waaye alquran attanu ko am na koo xam ne jëmm ji attan na ko xol bi attan na ko waaye yaayam dimbaliwu ko pour mu wattu ko kon loolu dañ ciy ñaax suñuy mbokki jigéen ñi ci sëy yi ñi ci gën di góorgóorlu te xam ne xale bi am na fu muy toll yow yaay ji yaay découvrir sa àdduna ba nga xam ne di nga ko mën a dimbale ba sa doom bee ci daara ji di mokkal alquran loolu ci ban fànn lay doon mooy da ngay gis koo xam ne yaay ji dafay day sëy di muñ ci kër gi bàyyi xale bi muy jàng mu toog benn bis rek mu am lu mu def ak borom këram xol bi ñëg bi loolu day dem ba feeñ ba ci ki nga xam ne mi ngi ci daara ji jàngalekat yi xam nañ ci dara benn suur dañoo mos a toog sëriñ bi di ñuy waxtaanal am xale na xale boo xam ne da doon mokkal di mokkal ba wàcc xaaj suuf mu jékki saay rek xale bi xamatul dara mais ni dañ ko muur xelam ne sëriñ bi oolu yi ñi ñëpp ñi ñëw mu oo yaayu xale bi oo papay xale bi sëñ daara bi ñëw wax ko sëriñ bi mu ne ko bàyyi di ngoon dinaa ko lijjanti mu ne ko kii daal dafa mel ni xamatul dara mu laaj yaay ji ne ko yow de sa xale bi depuis mu nekk ci daara ji dañoo waxoon ne dafa nar a bokk ci kàngaam yi amoon nañ ci moom yaakaar waaye bés rek mu ñëw xale bi lépp lu mu xamoon mi ngi koy fàtte te liñ koy bindal léegi mënatu koo mokkal lan moo waral loolu yéen ñaar muy ñaari parents yi bu góor bi ak bu jigéen bi may ñaan ngeen waxtaanal ma ci loolu lan moo ko waral bu dul loolu rek mën naa ko saafara mais bu dee loolu man dëgg-dëgg mënuma ko saafara jëkkër ji daal di yëkkati loxo bi ne ko wallaay sëriñ bi maa ngi waat ci yàlla ne diiru juróom benni weer a ngi nii maak yaayam waxul kon ndeke loolu day feeñ ba ci xale bi ci daara bi ma ne kon ñun jigéen ñi nañ dimbali suñu xale yi ba ñuy tari alxuraan bari na xale boo xam ne yàgg na ci daara mu xaddi wala mu daw wala leneen ak leneen am na lu yaay ji def ca kër gi ba tax mu dem nekkul nag ne képp ku bàyyi wala képp ku daw rek ci anam gi la mais dana ciy am kon ñi suñu bëggee suñu doom di wattu alxuraan téye ko ci seeni loxo te dëgg-dëgg da ngay dégg koo xam ne day foye benn mbir nga dégg mu ne loolu dama ko téye sama loxo kon ñun alxuraan tamit buñ ko bëgg téye suñu loxo dañ koy téye suñu loxo kon loolu il faut ñu dimbale xale yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji di rafetal sëy yi di tamit di dimbale borom kër yi loolu bokk na ci li nga xam ne dafay ibbi xelu xale pour mu gaaw a mun a mokkal maa ngi koy tooñee benn ndaw soo xam ne xaleem dama ko mos a yor chaque jour xale bi su ñëwee du mokkal chaque jour bu ñëwee du mokkal ma ñëw di ko tooñ ne ko soxna si mu ne waaw ma ne ko yow de sa xale bi xaw ma lu tax waaye xel mi daal dafa xaw a naqari
ñi ma ko wax sax li xew est-ce que nangam nangam mu rey na ma wax dëgg yàlla li ngay wax noonu moom du sax loo xam ne dama koy jëfe ndax man moom daanaka maag borom kër gi xam nga rek muy loolu dëgg-dëgg yaa ngi lool sa xale bi depuis ñu yore ko ba léegi mënuñoo fexe ba dugal ci bopp bi dara kon jigéen ñi suñu bëggee suñu doom nekk ñoo xam ne dañuy mokkal alxuraan waaye tam alxuraan da leen di topp ba fu ñu mën a nekk wala même suñu mokkalul alxuraan tamit bu ñu génnee ci àdduna fu ñu mën a taxaw dañuy bokk ci ñi nga xam ne mu assisina wal mu assisaat yi nga xam ne tuzayirul bilaada la budde kon ñi jàppalanteeg ñoom ci kër yi beneen bi ma ciy dooli mooy am na benn waay boo xam ne ci noonu la yore xale ba xale bi màgg benn xale bi bokkul ak papa ji mu dimbalee xale bee ba nga xam ne yàlla ibbi na ko mais kii nag yàlla def ko xañ wërsëg xañ ko alxuraan mu laajte lan moo tax mu ne ko dëgg yàlla kii bi may sëy ak moom dama ci amoon yitte am ci mbégte doon def ko yàlla rek tax kii bi ma nekkee moom awma ci woon benn yëg-yëg awma ci woon mbégte ba tax na xale bi mënta wattu alxuraan waaye mënta am tam benn nekk bu ko dëkkee ci àdduna kon loolu mu nekk safaan boo xam ne toujours jigéen ñi di ko def ci kër yi wala ci nekk ni lu bari nag ñàkk xam daf koy waral kon ma ciy ñaax sama mbokki jigéen ñi ñu moytandu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah akukum fillah aw waxtukum fillah ay seen ndaw fi xadratukum asalaamaaleykum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimin lima sabaqa nasr al-haq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكي جلدي في دجايب الحمد لله رب العالمين بهذه النعمة العظيمة xewal gu mag gi nga xam ne fa tabarakallahu moo ñu fi dajale ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaara ñi ngi leen di ndokkel ci daje bii munasaba bii ñi ngi ci sant yàlla bu baax alhamdulillahi rabbil alamin ñu bëgg nag ñi nuyu mboolem gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci dëkk bu tedd bale daara ju tedd jële fa tabarakallahu yàgg nañu dégg daara ji waaye tey lañ dog a xam yàgg nañ ko dégg waaye tey lañ dog a xam alhamdulillahi rabbil alamin te da ngeen xamit ne tey laa dog a xam daara ji da ngeen ko xam insha allah ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne dëkku diina la dëkk bu baax la dëkk boo xam ne mag ñi fi nekkoon ñëpp masha allah xamuñ lu mooy yàlla ak yonentam bi amuñ lu mooy liggéey jàppante ci bokk gi ba yàlla def dëkk bi nekk dëkku lijaaba dëkk bi dana nekk ci yéen seen ñëw bi dana nekk ci yéen fathu dana nekk ci daara ji fathu insha allahu ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla def ci daara ji fathu yal na yàlla def ci daara ji fathul akbar te am nañ ci yaakaar bu baax waaw balaa ñu dem fenn nag wax leneen dafa am koo xam ne doomu daara la woon bayam doomu daara la woon xamuñ lu mooy jàng ak jàngale yàlla def papam nekk fi imam baxe ko fi mu nekk naib ci daara ji yàlla jëlee ko fi tey nag démb ñu waxoon ma ne dañ koy defal kaamil tey def nañ kaamil bi may yónne pour ñu seet ne commencé nañ ki may yónne mu ñëw mu ne jàng nañ ko ba pare ma bëgg ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen kenn ku ne na jàng fatiha ak salaatul fatihi ñu xéene yool bi alaaji booy yal na ko yàlla jotal yool bi xam leen ni yéen doomi daara yi keroog ba nga xamee ne dem na barsax bañ indi ko ci morgo bii bu duutoon lii duma ko wax waaye lii dafa bokk ci bi nga xam ne dañ ko war a wax mu ñaax ci ñëpp bi nga xamee ne moom nim meloon ci kaamil bu jumaa ji nim meloon ci jumaa ji nim meloon ci daara ji fa tabarakallahu bi mu demee barsax bañ dugal ko ci mu morgo bii
man bi ma demee ba sàngi ko billahi dafa mel ni demul ci moom rek laa gisee niw bu ma tiim mu mel ni demul moom Alaaji Boy loolu yàlla defal na ko ma xam ne lii mi ngi ko amee ci alquran kon nañ sant yàlla bu baax mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk seen taxawaay yal na yàlla yokk seen taxawaay daara ji yal na ko yàlla dollee yaatal am na lu ngeen wax loo xam ne da ngeen ko fekk ci dëkk bi waaye bu fekkee borom xam-xam boo xam ne day waxal dëgg dañ ko jiital ña ko jiital muy wax dëgg di dem ak ñoom ci dëgg wax jum leen wax wallahi wax yu la dégg leen bu baax boo xam ne dañ ko jiital ci dëkk bu jiitalee ko ci diina islaam mbooloo ma ko jiital ñépp ay jullit lañ ëpput ci kenn xam-xam waaye dañ ko jiital ngir yàlla ci yàlla ak mbaaxam ak li am ci Mawlana jalla jalaaluhu wa sa kamaaluhu kooku bu toogee mbooloo moomu du fen te lam leen wax moo nekk ci moom bu waxee comme wax yu la waaw ngeen xamee ko loolu tey kooku ci xamutoon lu ngeen wax ba ngeen ñëwee sama kër ñii seen daara ji jandeewuñ ko ak dara yàlla lañ ko jox yàlla moo leen ko jox ñu jàngloo leen xam-xam jàngloo leen xam-xam nii lañ leen jàngalee xam-xam ma wax leen ko daraja bi taalibe am martaba bi taalibe am bari na koo xam ne dëkk boo laajoon boo leen dajale woon téeméeri nit kenn ci xam daara wala kenn ci xam guneeg taalibe martaba daara kenn ko ci xam wala kenn ci xam martaba guneeg taalibe yow nga jur sa doom ci farata yàlla ak sunna si Muhammad ñu ne góor la nga tuddee ko turu bu baax mu am juróom-ñaari at xelaatu la ci dara lu mooy delloo ko yàlla nga jël xale boobu xoo way juram am na ñoo sax duñ xoo seen way jur nga xoo way juram kii de dama ko bëgg a joxe jàng boo koy joxe jàng Jurbel yaa Jurbel sori na di yàlla lañ koy jox mu ne alhamdulilah baax na kon comme bay jooju suloo boobu mu xam ci yàlla soobuwaay boobu mu xam ci yàlla moom bay ndey ju ñu woo ko wax ko mu nangu waxi jëkkëram moom itam suloo boobu ndey ji xam ko ci yàlla soobuwaay boobu ak cofeel googu ak yaakaar boobu ak dëggu googu mu xam ko ci yàlla ñu yëkkate xale boobu am juróom-ñaari at man nag ci sama bopp laay dalee ñu ngi ma yóbboon Casamance ci dëkk bu ñuy wax wañanke ngeen seetlu nag sama waajur nekk fii maara ñu yóbbu ma wañanke wala sama waajur nekk kër Samba Takku ñu yóbbu ma wañanke may itam suloo boobu sama ñaari waajur am ma muñee ko juróom-ñaari xat laa am ma muñee ko fa nekkee fa tumaranke googu kooku taalibe rek ko am kon nag ma wax leen ne ma ne wallahi addinaa ñu jël rek waaye dëgg ak yàlla gi mooy alquran nañ dellu ci alquran dëgg ak yàlla gi mooy alquran gis ngeen daaraay alquran bay alhaji Abdou Aziz wax na ñaari wax ma dégg ko benn bi mu ne bu fekkee dëkk bi dafa am duula ñuy koy taxal di jàng nga baxe ko jokkul nga génn jokkul seen limi weer nga toog loo ñaan yàlla defal lumière bi beneen bi mooy dafa dem Maroc Roi Hassan II daf ko defoon sëriñ da ko daan laaj lépp lu mu jaaxle da ko koy laaj lépp lu mu ñaan loo ko mu dem Maroc mu ne ko man de dama bëggoon nga ñaanal ma réew mi yàlla musal leen ci Robert mu ne seetal mboolem frontière yi fu ne nga samp fa daaray alquran Robert du fa dugg mos ngeen a dégg ne Maroc Robert dugg na fa waaw fii lan moo ñoŋeel Sénégal daaray alquran yi lan moo ñoŋeel Sénégal
daaray alquran yi kon nag nañ am fulla bu baax a baax a baax ñii nag fiñ taxaw gisuma ko fi taxaw waaw fiñ taxaw nee nañ seen daara kenn du leen ko tabaxal ñëw ne ma tabaxal la daara ji nit ki boo xëmbee sànqalam da nga xëmb kersaam ka tabax daara ji xamula nu mu xamee xaalis bi ñëw leen dama lay tabaxal daaraam dana fa teg ay sarte yoo xam ne doo ko mën a xët doo ko mën a xët waxuma la nag mu ñëw nag sotti la xaalis bu du jeex waaw bu ñee dund nañ dund ak alquran bu ñee dee nañ dee ak alquran waaw waaye addina bum soppeeko ba addina soppiñ man de li ma leen di wax yéen man mi nekk Maara gi ba ñëwee ba bind xale yi niñ toll laa ci pare ku ñëwati boo waxee ma ne xale yi ngeen bindoon ndem yéen ko bindoon yéen nguur gi nombre baa ngi ci yéen dootu leen ko bind ñu ne seen bay yi ma ne kenn du ko bind sa bay ak ndeem ak bayam kenn du ko fi bind kii daara alquran la ñi mujj ñëw ma ne leen bu ngeen demee gannaaw dañ leen yónni bu ngeen demee teg leen band bii lii daara alquran la ay góor ñoo fee jànge te ci suuf la ñuy jàngee dañuy lal toog ci suuf di jàng mënu leen ko fee jëlee fii itam tooguñ ci ban jàngale boole wuñ jigéen ak góor di ko jàngale ci daara ji ay góor ñoo fee jànge mënu leen ko dindi beneen bi mooy ñun dañuy jàngale alquran bi nga xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla bi wàcc yonent bi beneen bi mooy dañuy yar nit ki bam xam ngor bu ñàkkee xam ngor bu xamee itam xam àndam ngoram taalibe alquran loolu doo ko ci gis manifeste yi nga gis ñi manifeste ci réew mi yàq xale li réew mi ndax taalibe bokk na ci ñu leen ci joxañ mukk waaw kon nag bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla dëgëral seen taxawaay yal na yàlla dëgëral seen taxawaay yal na yàlla may leen ndimbal bi nag maa ngi koy ñaan ci yàlla ndimbal bi ma koy ñaan danaa ko tudd mooy fépp foo xam ne lépp loo xam ne jëloon nañ ko ci islam yow yàlla nañ ko delloo islam lépp luñ jëloon ci islam yow yàlla maa ngi lay ñaan lillahi wa rasuli ak baaxu yàlla ak yonent bi ak mbooloo mi ak barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ ko delloo islam lépp loo xam ne jëloon nañ ko ci islam lu ngeen xam luñ jëloon ci islam ak luñ xamut na ko yàlla delloo islam te yàlla wàcceel ñu islam muy daw ci monde yàlla yépp nañu ko yàlla defal nañu ko yàlla defal ci baaxu yàlla ak yonent bi ci barke weer wi ak julliti yàlla yi li leen yàlla jaral ak liñ ci tuuti ci deret ñu ngi koy ñaan ci Mawlana jalla jalaaluhu wa sa kamaaluhu ay yonent bi nga xam ne moom lañ wàcceel alquran na yàlla defal ñu loolu na yàlla wàcceel ñu alquran na yàlla wàcceel ñu alquran na yàlla wuutalal ñu alquran ci mboolem foo xam ne jàngale katang fa doon jàngale na fa yàlla dottu alquran dott fa ñi fa jàngale alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sariyatul islamiya nañu ko yàlla defal nañu ko yàlla defal njaboot gi bëgg ñu rëcc nañu ko yàlla jëlal delloo ñu ko li islam njaboot gi lu ñu ci bëgg rëcc na ko yàlla jël delloo ñu ko islam barke beraaji ali warxas nañu ko yàlla defal kon nag guddi na ba noppi ngi leen di nuyu di leen siyaara Mod Boy ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla lii moom xawma ko woon waaye maa ngi lay wax ne jox naa leen saako dugub barigo dugub ak barigo mboq yow boo naagoo maa koy soq maa koy wal maa koy togg cere baros ko jox la saako bi wallahi lancim loolu rek moo ne ci sama xol fu daara alquran nekk nañ leen dimbale ci dund fu daara alquran nekk ku yàlla man loo nañ leen dimbale ci dund
lillahi wa rasuli képp ku yàlla man lo fu daara alquran nekk nañ leen dimbale ci dund lillahi wa rasuli nañ leen bàyyi xel tey bu fekkoon ne islam mooy daw kon fa nga xam ne fa lañ dajalee xasaka yi fa lañ leen a jox seen dund dara du ci manqué fa lañ leen a faye weer dara du ci manqué waaye nag ñun ñi xam alquran di ci dund te yàlla man loo ñu lum néew nañ dimbale dara alquran wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala